waaw asalaamaaleykum waa Sénégal maa leen di ziar bu baax a baax du nuyu ku nekk turam ak santam ma leen di ziar bu baax a baax rek di nuyu tamit suñu sëriñ Dame Diouf lambaay bi ñu ngi ko nuyu bu baax a baax di ziare ñëpp may ziar bu baax a baax nag waa Pikine may wax tamit ni demain incha allah RV live en direct incha allah demain lay am dimanche incha allah à partir de 15h30 may wax tamit na si ñëpp bàyyi xel à partir de 15h30 rek daa ñëw tamit defal leen live en direct seen émission Ndongo Lo ba faw waaw seen émission Ndongo Lo ba faw nag demain incha allah daañu defal leen live en direct fàttaliku waxtaanu Ndongo Lo incha allah demain lay doon à partir de 15h30 waaw fàttaliku waxtaanu Ndongo Lo nag bokk na ca émission bi Ndongo Lo defoon ak DJ Cheikhou fële ca rajo RMD loolu je pense que ay 2004 la waaw incha allah demain na ko ñëpp xaarandi à partir de 15h30 rek ku dugg ci chaîne YouTube bëgg Ndongo TV international di nga fa mën a seetaan en direct incha allah à partir de 15h rek daañu ko diviser en direct à l'instant ni programme nañ ko ba pare à partir de 15h30 rek soo duggee rek live bi dina tàmbali di nga mën a seetaan live en direct bi mu nekk tamit waxtaanu Ndongo Lo bu am solo boo xam si ne ndeysaan koo déglu da lay gën a ñaaxaat gën a tamit yokk góorgóorlu gën a tamit gën a jàpp sa liggéey gën a fonk sa liggéey vraiment tamit gën a tamit conseillé ci àdduna bi ñu nekk vraiment waxtaane am na solo trop mu wax ci wàllu carrière am wàllu jaar-jaaram ak léppam di wax tamit ne Ndongo Lo sëñ Fallou Mbacke fa mu nekk yàlla ko gënal fu mu jóge ñun ñi tamit yàlla suñu borom yàggal ñu fi ba tamit ñu gën kaa mën a ñaanal waaw di ko ñaanal moom ak ñam fekk ñëpp parce que loolu am na solo parce que nit ki moom bu fi jógee ay ñaan rek la am waaw je pense que tamit artiste bu fi def lu kenn deful da ngay am lu kenn amul parce que Ndongo Lo vraiment tamit bi mu way amoon na fi ay naataangoom yu daan way loolu tey ñu ngi fi kenn tudd leen kenn waxu leen amuñu sax benn soppe comprendre nga kon tey bu demee ba jóge fi axalu Ndongo Lo bi ku ci mel ne ay waa groupe jàmm waa Ndongo Lo dem ak tey waa groupe VIP Mame Cheikh Niang famille yi waral coow li ñooñu ñëpp tey gën a jàpp gën a bëgg Ndongo Lo gën a di suivre Ndongo Lo loolu dama naan may suñu borom la ak tamit liggéey marqué say empreinte parce que dama naan ku def dara di nga dégg dara waaye ku deful dara doo dégg dara tey bu demee dafa tey chaîne YouTube bëgg Ndongo TV international ku mel ne ay nit ingrédient ku mel ne Seydina Fall borom États-Unis ak ñëpp nga xam ne ay fars Ndongo Lo yu mag a mag la ku ci mel ne ay Mami Seck ku ci mel ne ay Ndeye Dieng borom Diourbel borom Taïba ñooñu ñëpp di suivre chaîne bi gën ma sax man bëgg Ndongo Lo ma toogee benn dimanche sax émission amul sax dañ may oo ni ma bëgg Ndongo tey lan la lu xew fan yi passé ku ne xam ne ni sama ay portable lañu ko sàccoon ma gëj a def divisé raar bi trop mais vraiment ñoom dañ maa oo vraiment ma saw ma ñi ma gën leen a dégg si laaj bi ni mu demee nga xam ne ñooñu ay fas Ndongo Lo lañ ba faw loolu liggéey la parce que bëri na artiste bi nekk tey téye mi ko di way amuñu loolu xam nga kuy dund di way bëgg fans amooy fans boo fi jógee tamit waxi noppi kon tey Ndongo Lo sëñ Fallou Mbacke dañuy am si moom yaakaar bu baax a baax parce que vraiment tamit moom benn instant jógee na fi ñun ñii dañ koy fekk te yàggatul dara nag comprendre nga waaye du tere à l'instant yi ba tey ñaka daan bëggee bëgg ko trop nekk ñu ay fëtëg nekk ñu bëgg Ndongo Lo ba tey ñu ngi koy bëggee ku ci mel ne mon frère Sita Mbër ma koy saluer de passage di ko nuyu moom tamit ndeysaan fars Ndongo Lo la Baye Fall la te boolewul dara ak coow waaw ma koy masawu nag ci combat moom ak Papa Sow yàq gi mu yàqu ma koy masawu bu baax a baax di ko wax Baye Fall bi jàppal dina baax la ma la daan wax rek laa lay wax waaw dina baax incha allah gënoon naa métti day baax di jaajëfal fars Ndongo Lo yeeg ñëpp daal di nuyuwaat encore une fois suñu sëriñ nag Serigne Dame Diouf lambaay 2 fois di wax tamit encore une fois Mame Cheikh Niang ku ne xam ne ni am na date le 9 fan la koy joué fële ca Mbour RDC Saly di wax tamit fars Ndongo Lo yi axlu Ndongo Lo bi le 9 destination fële ca Mbour la di wax tamit na si gars yi bàyyi xel bu baax a baax parce que la ca mag rek moo koy jël te Mame Cheikh Niang macha allah vraiment mi ngi si yoon bi di koy ñaanal tamit une réussite totale di ko ñaanal encore une fois tamit vraiment na jàpp yoonu ndaw du yomb yoonu ndaw du gaaw yoonu tiis na bëri na xaaxaam mais jàppal dina baax di ko jaajëf bu baax a baax moom ak ménagère am seeni fay ñoom Baye Mbacke ak waa groupe VIP bi ñëpp staff beeg ñëpp maa leen di ziar di leen bëgg bu baax a baax mais wax tamit ne encore une fois fu may daanal rek mooy annonce live en direct bi annonce live en direct bi nag suba lay am waaw bu ma kenn oo ni ma bëgg noonu émission bi tàmbaleegul bëgg noonu émission bi ban heure la woon bëgg noonu émission bi instant maa dugg rek gis ko kañ la woon lu tax affaire yi divisé ba jàll nii gisuma ko woon yéex naa koo gis
suba la ban heure 15h30 net kale nañ lépp ba kii ko incha allah 15h30 net ku dugg rek di nga mën a seetaan ci tàng bi live en direct bi nga def say commentaire def say réaction waaw man sax damay nekk ci online bi ci ligne bi mën leen tontu ci commentaire yeeg waxtaan yeeg lépp demee incha allah na ko ñëpp bàyyi xel incha allah fële ci chaîne YouTube Bëgg Ndongo TV International la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo chargé de mission dëggal jubal leeral toujours copier mais jamais du tout égalé da nga faral di wax ni quand c'est important c'est sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV International la chaîne télévision autrement suñu moyen bëriwul suñu koom-koom bëriwul ay Baye Fall kese la ñuy dem Bëgg Ndongo Lo trop nag te daw ñu si saala yaay ndeer Bëgg Ndongo Lo nag bi Bëgg Ndongo Lo méttee waaw bi Bëgg Ndongo Lo jafee nga xam ne tamit ndeysaan am na temps boo xam ne maa Bëgg Ndongo Lo dañ lay xool reewaat la ne la yow lan ngay Bëgg Ndongo Lo ree la ba tey ndeysaan Sénégal gi yëpp d'accord xam ni carrément kat benn waykat moo fi am muy Ndongo Lo mu Serigne Fallou Mbacké leneen amul ñi fi des ñëpp dañuy kundung ak a kandang loolu man Bëgg Ndongo l'international maa ko wax ca kaw parce que waykat la suñu papa Thione Seck yàlla ko yàlla yërëm te yeexee ñu moom laay wax encore une fois way vraiment nga di ko déglu clavier bi di harmonie guitare yi kundung yi comprendre nga te parolier yi amul sens parce que doo ci dégg lu la jàngal doo ci dégg dara boobu way mën naa wax ne amul sens way day mel ne wayu Ndongo Lo moo am si dinaan la fonkal sa yaay fonkal sa papa góorgóorlu liggéey defal nii di la ñaax comprendre nga man wayu Ndongo Lo su ma ko déggee rek gaynde laay doon comprendre nga loolu mooy musique waaye musique du ay musique ba dinaan la nelawal tëddal xamala ay genre taas yooyu comme ni nga sama grand Ousseynou Ndeysaan di waxee rek waaw te musique du dee salon nit ki ni mu koy musique am na nag ni nga koy musique nag vraiment musique bi du mën a am sax 1 an bay am sax ay ati waaw boo xoolee musique Ndongo Lo benn du ci dee boo ci teg rek nga ne xanaa kii jamono tey jii nii lay wax loolu nag comme ni nga grand Ousseynou di waxee loolu musique boobu def musique dama naan musique Ndongo Lo ba faw rek parce que boo xoolee tey musique Ndongo Lo wax mën a 100 ans sax mais fii ak ay siècle ba ëllëg c'est-à-dire di ñëw sax musique bi dafiy des du fi jóg kon dañ ko ñaanal Ndongo Lo Serigne Fallou Mbacké rek fa mu nekk yàlla na ko gënal fi mu jóge ñun ñi tamit yàgg koo ñaanal rek ba yàlla def tamit yàlla jëlee ñu fi ñu dem fekk ko ci jàmm ak salaam di jaajëfal ñëpp di jaajëfal waa Pikine tey suñ demee ba gars yi di wax Pikine guddi Pikine lii Pikine laa muy mbëri yeeg artistes yeeg ñëpp grâce à Ndongo Lo mu Serigne Fallou Mbacké la parce que mooy réussir loolu mooy dem fii ba États-Unis fii ba comment dire fii ba Mauritania fii ba Waalo fii ba fu ne da ngay dégg buy way day jékki-jékki jël micro bi daal ne gars yi ana waa Pikine comprendre nga mooy réussir loolu yëkkati flambeau Pikine yëkkati drapeau Pikine ba tey tax ku dëkkul Pikine sax di mbubboo Pikine di bëgg-bëggul Pikine loolu c'est grâce à Ndongo Lo may jaajëfal ñëpp di wax tamit ni gars yi daal coolee fi nekk rek mais ku ne xam na kalamat di bëgg gars yi bu baax a baax di jaajëfal gars yi bu baax a baax di wax ni kon gars yi dox daje rek RV demain incha allah à partir de 15h spécial live en direct seen émission Ndongo Lo ba faw incha allah di ngeen déglu ay waxtaan Ndongo Lo yu am solo yi mu seqoon ak DJ Cheikhou fële ca RMD depuis 2004 loolu nag nekkoon waxtaan bu am solo boo am si boo ko dégloo sax si jamono jii dalay yee dalay ñaax te tamit Ndongo Lo nga xam ne ay fansam luñ ko jaraloon leneen la ba tax ne ñu ñi di ay fansam sax vraiment dañ ko war a delloo njukkal sax delloo ñu ko njukkal mais tamit jàpp jéem rek waaw chaîne YouTube nag Bëgg Ndongo TV International nag mu ngi fi awuma programme leneen waaw awuma programme leneen lu dul Ndongo Lo kese ci Ndongo Lo laay live ci Ndongo Lo laay wax ci Ndongo Lo laay promouvoir bu existé musique am di dund stadium di dund image am di dund ba tey mu mel na artiste bu téye micro di way ba tey parce que am na artistes yi fiy dund bëgg nañ ko wax si ñoom bëgg nañ ku leen teg bëgg nañ ku leen diviser bëgg nañ ku leen jaay bëgg nañ ku leen defal promo mais loolu dañu xool yi seen ay fans man ci ki may wax mooy Ndongo Lo moom laay promouvoir moom laay bëggee comprendre nga ay problème moo may jëriñ mais ma si mën a jàngatee bu baax a baax di xool nu may gérer sama àdduna maa ngi jaajëfal ñëpp di encouragé waat ñëpp bu baax a baax di wax ni gars yi dox daje rek demain incha allah à partir de 15h30 fële ca Bëgg Ndongo TV International la chaîne télévision autrement rang muy Bëgg Ndongo